بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة لمصطفى سماته المفتاح. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyuwaat ci suñu émission bii di njàngale mag ñi mu doon émission boo xam ne doon nañ ko ànd ak yéen ñu ci nekkoon ci téere bi ñuy wax Qurratul Hayni bu Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu ibnu Xaadimu Rasul den téere boo xam ne bu bëri ay njariñ la ak i ngëneel. yaakaar naa leeraloon nañ ci épisode yi la jàll ba àgg ci jàpp ak naka la ñuy jàppe waxoon nañ ko tamit yaakaar naa ba ñi nga xam ne toppoon nañ jëmmi waxtaan boobu xam nañ fa mujj. tey nag ñu indi faratay njàpp jëmmi jàpp ci boppam bala ko jàngalee ba noppi dafa am ay farata am ay sunna. ay farata buñ ko waxee ci njàpp mooy lépp loo xam ne boo ko xasee bàyyi ci njàpp ma yàqu na mboolem julli goo ca mosoon a julli baaxut dootoo mën a laal alxuraan dootoo mën a wër kaaba ga dootoo mën a maanaam laalu kamin wala ngay julli juróom wala ay julli naafila kon loolu ñu bàyyi ko xel loolu mooy farata bu manqué ci njàpp rek mi ngi mel ne yàqu jàpp di yéen waaye sunna buñ ko waxee mooy loo xam ne day tax njàpp ma gën a mat gën a bëri ab yool ci ki koy def waaye bu ko deful woon du tee na ba tey njàpp ma mën na caa def lu baax loolu tamit ñu bàyyi ko xel kon faratay njàpp la ñëw indi ko ngir leeral la ko. mën na faratay njàpp juróom-ñett la buñ la laajee faratay njàpp ñaata la nee leen 8 juróom-ñett ci lim indi mooy faratay njàpp 8 kon la ci njëkk moo di booy raxas sa kanam nga wax ci sam xel ne fas na maa yéene def faratay njàpp ngir yàlla. ba njëkk ci farata yooyu mooy boo dee jàpp boo demee bay raxas sa kanam boo tollee ci raxas sa kanam nga wax ci sam xel ne fas na maa yéenee jàpp ngir yàlla fas na maa yéenee jàpp ngir yàlla moo xam jàpp wala nga ne fas na maa yéenee dagandu li ma am tojtere woon wala fas yéenee jàpp ngir waxtu sàngam wala fas yéenee jàpp ngir julli yéene daal ci sam xel ci jamono bi ngay raxas sa kanam kooku maanaam moo ci njëkk lim ci jublu nag mooy yéene ji bu la neexee tey jii nga jiital ko bu la neexee nga dem bay def sa kanam def ko waaye yéene li jubloo wax ne ci faratay njàpp la bokk kon loolu la ci maam mooy li ci njëkk. ñaareel bi moo di raxas sa kanam ba mu daj bokk na ci faratay njàpp raxas sa xar kanam ba mu daj li commencé fii bu dee ci guddaay li commencé fii karaw commencé sax ba ci suufu sikkin boo jëlee ci yaatuwaay li commencé fii ci nopp bi maanaam fii maanaam lu mel ni xóot-xóot bi ba ci beneen xóot-xóot bi loolu mooy yaatuwaay diggante bii nii lépp loo fi bàyyi même bu doon benn tomb la ci njàpp mi dañuy jàpp na farata ji matut te kon bu boobaa julli ga du baax. nit ñu bare bari dañoo war a bàyyi xel leen booy jàpp benn cëru farata boo ci bàyyi woon benn tomb bu tooyut yàqu jàppul yéene leen loo ci def lu baax ay julleeg yooyu yëpp suñu borom du ko nangu ndax baaxut. kon ñiy jàpp nañuy teelu li ñuy jàpp te bañ koo parax-paraxee te da nga gis ay mag yi jëmm yoo xam ne ay mukallaf lañ doon ñoo xam ne farat julli war na ci ñoom ba noppi nañuy jàppoo daanaka ñokku jëppute yam ndax seen conco yi duñ ko matale seen kanam seen nangam te loolu lépp erreur la yoo xam ne mat a bàyyi xel ndax lañ def dara baaxu ci. kon ñaareel bi mooy raxas sa xar kanam ba mu daj ci guddaay ak ci yaatuwaay ñetteel bi moo di raxasal say loxo ba ci say conc raxas sa loxo li commencé fii ba ci sa conc am na ñoo xam ne bu ñuy jàpp daan naan nii rek nii nga xam ne seen fii sax duñ ko raxasaale wala am na ci ñoo xam ne mën nañoo def nii waaye duñ agsi fii ci seen concali dañuy wax ne da nga ko war a raxas ba ëmb concali sa loxo yi daa war a dem ba ëmb conc yi bu ko defee lii lépp na tooy xëpp waaye benn tomb bu ndaw bu ci tooyul woon moo xam ci fii wala fu mu mën a doon même ba ci fii bu fekkee benn tomb bi gën a tuuti tooyu ci yàqu jàppul yéen yam loo ci def lu baax duñ ko nangu kon da ngay fexe maanaam jàpp mi ngay matale ba ci conco yi maanaam ngay raxas biir gi di raxas bitti gi ba noppi di ëmbaale conco yi bu ko defee ndax conco yi ci raxas conco ci farata yi la bokk kon loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. ñeenteel ba moo di teqale xar-xari baaraam ya maanaam ñeenteel ba tey jii boo dee raxas boo dee jàpp bu dee ay maanaam loxo dañoo wax ne xarante yi diggante xarante yi da nga cee war a jël sa loxo yi sa baaraam yi dugal ko ci raxasaale ko waaye waroo rek ñëw rek jàpp def nii rek bàyyi waaye déedéet boo jàppoo def nii da ngaa war a def nii sa xarante baaraam yi nga dugal ci sa loxo yi ba ndox mi àgg fa am na ñoo xam dañoo wax ne loolu waru gar la
warugar mooy loo xam ne boo ko bàyyee du tee dana baax waaye da nga ci am bakkar. waaye bu dee ci ni sëriñ Souhaïbou bi indee ci fii teqale xar-xari baaraam yi moom da ko boole ci yi nga xam ne farata la nga xam ne boo ko defee njàpp mi du baax. dégg nga juróomeel ba moo di massa mbooleem sa kawaru bopp lu mu gudd gudd bu dee boroomi létt nag bu létt yee doonee kawaru kese du ko firi lu mu tal-tal bu ca léttaalee leneen nag kon dana ko firi bu baree ba ndox ma dugg ko dana ko firi bu baree ba ndox ma dugg ko jokku kawar ba ndox ma dugg ko loolu la jubloo wax maanaam juróomeel bi maanaam moo di massa sa bopp bu dee góor nga massa sa bopp karaw gi mu dem massa googu ngay massa sa karaw bu dee góor kooku ci faratale bu dee jigéen tamit dégg nga mu massa boppam ak lu karawum gudd moo xam da koo létt wala léttu bu fekkee ne da koo létt ni mu ko waxee te fekk karaw boppam képp la ko létte moom nga xam ne boole wu ci ay buum boole wu ci mees boole wu ci dara karaw boppam ak lu létt ya tal ak doonte ndox ma dugg du tee dana baax. waaye nag bu fekkee ne da caa jokk karaw dégg nga wala mees wala lu ñu demee bu fekkee ne loola tax na ndox ma mënta jàll kon day war ci moom mu firi létt loolu ngeen bàyyi ko xel yéen jigéen ñi bu baax a baax. bu fekkee ne li nga takk sa létt yi maanaam buum la wala mees nga ci jokk wala lu mën a doon loo xam ne moo tee ndox mi maanaam mën a jàll kon bu boobaa da nga ko war a firi moo xam ci njàpp wala ci sangu farata. bu fekkee ne nag létt yi maanaam li muy tal sa karaw bopp képp la bu dee ci njàpp moom kooku jërul nga koy firi mën ngaa masaa ci kaw bàyyi waaye nag bu dee sangu farata la moom te fekk létt yi dafa tal ak doonte sa karaw bopp la yow kese du tee da nga ko war a firi ba ndox ma mën a jàll ca biir. kon loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax nee na kon moo tax mu ne bu ca léttaalee leneen nag kon dana ko firi dégg nga bu baree bu fekkee ne loolu dafa bari ba ndox ma dugg ko da ko war a firi ba ndox ma jàll. mun a jokk kawar sax bon na lool lii nag lii nag ñëpp a tax ñuy wax waaye kuy sangu farata bu létt ya talee ba tee ndox ma mën a dugg kawar ga kon dana ko firi. kawaru kese ak bu ñu ko raxee nag ñooyam ci loolu mooy li ma doon leeral léegi ngeen bàyyiwaat ko ci xel. juróom-benneel ba moo di raxas say tànk ba ci say dojoor maanaam sa yax yooyu nga xam ne moo xaw a yëkkati ko ci tànk yi nga dem ba romb ko loolu ci farata yi la bokk. dégg nga toppatoo xóot ya ak ras-ras ya yenn saa da nga gis tànk boo xam ne suuf ga day xóot wala ci jëmmi tànk bi day foofu yëpp dafa war a dugal ndox ma bomb ko ba mu àgg ras-ras yi yenn saa da nga gis tànk yoo xam ne dañuy mel ne ay ras-ras mel na ay weex-weex ci diggante yooyu yëpp fu mu toll nii da ko war a bomb ba ndox ma àgg ci waaye waru koo bàyyi noonu rek. ak diggante baaraam yi tànk yi tamit dañ ko war a raxas dugal fa ay baaraam. juróom-ñaareel ba moo di cër boo raxas nga ragg ko te bañ a bari ndox ma. tey ji boo doon jàpp ñëw rek sotti ndox rek bàyyi nii sotti ndox rek bàyyi wala def nii rek sotti ndox rek bàyyi du baax waaye ragg ci faratay la bokk ragg mooy bomb bu dee kanam nga bomb bu dee loxo nga bomb bu dee tànk nga raxas ba ragg ba mu set ragg kon bomb ci faratay njàpp la bokk. juróom-ñetteel ba nga xam ne maanaam moom moo ci mujj moo de jokkali cër yi nañu la ko waxee dégg nga boo raggee ab cër bàyyi ba mu fendi nga door a raggaat beneen kon sam njàpp yàqu na. boo ko fàttee te fàttaliku ko te njàpp ma fendi kon da ngay def la nga fàtte woon rek yem ca bu fendeegul nag kon da ngay def la nga fàtte te baamu cër ya ca war a tege ba njàpp ma àggaat. kon boobu mooy bi ci mujj mu ne bi mujj ci farata yi maanaam moo di cër boo def nga def ba ci def bëgguñu ngay jàpp toog boo defee bi toog waxtaan tuuti ba mu yàgg nga defaat dañoo bëgg cër boo def ba mu àgg rek nga teg ca ba ca des bañ faa nekk di waxtaan. mu ne bu fekkee ne tey mu ne boo toogee ba mu fendi rek cër ba nga def nga toog di xoole ba mu fendi maanaam ba fendi xamal na njàpp ma yàqu na loolu nga bàyyi ko xel. mu ne bu fekkee da nga ko fàttee nag da nga ko fàtte woon yaa ngi fàtt ne da ngaa jàpp ngay xoole ba cër ba fendi nga fàttaliku ko te fi nga koy fàttalikoo fekk ne cër bi fendi na ba noppi kon da ngay def la nga fàtte woon képp yem bu fendeegul nag kon da ngay def la nga fàtte woon ba noppi daal di baamu la ca toppaat ba njàpp mi àgg. kon loolu mooy yi nga xam ne mooy faratay njàpp ak yi nga xam ne maanaam moo ci aju juróom-ñett la comme ni ma leen ko leerale kon loolu yaakaar naa di jar ñu ci jaaraat kon ñoo ngi jéggulu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. بدأت بسم الله والرحمن
وبريم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة لمصطفى سماته المفتاح bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati